amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñiy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di Archi TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. waaw bu loolu weesoo nag ma ñëw ci jëmm ji nga xam ne mën nañuy wax Dias Barthélémy nga xam ne gisuma ko gën a xoromu ci guddiñ toll nii maa ngi ko gis nag mu naan day dànkaafu ak a artu moom la ñuy artu moom la ñuy dànkaafu. yàlla xam na ne Barthélémy Dias boo rayaatee nit Sénégal kenn mënul wax ba duñ la faat yow loolu c'est clair et net da nga yaakaar li nga defoon 2011 2012 rey Ndiaga Diouf loolu mën nga ko tànte waat une deuxième boo ko defaatee ci kenn mënut wax ba duñ la faat yow di nga gis nit ku volontaire faat la man maa la ko wax Bart il faut faire très attention yow da nga yaakaar ne sénégalais yi ay ganaar lañ wala ay xar ba nga xam ne bu dalay neex rek nga jël sa feta tiir rek rey kenn naan nangam ak nangam au nom de quoi Barthélémy Dias état Sénégal dafa war a jël responsabilité nangu tous les fetal yi tous les kii yi nga xam ne jox nañ ko comment dirais autorisation de port d'arme yi mu yor yëpp ñu récupérer ko parce que c'est un malade mental parce que nit ku nga xam ne balaa ngay wax benn baat ñaar ngay junj di war ne man yor naa fetal te pare naa pour rey la au nom de quoi kooku du nit. parce que autorisation port d'arme dañ ko war a jox nit d'ailleurs ku nga xam ne nit la bopp bi daraanki nit la mais ku nga xam ne ñaari baat yu mu wax di wax naan waaw di la wan ne man yor naa arme nangam bañ ko defaat nangam ak nangam man duma nangam man duma nag au nom de quoi yow ni politicien bu nga xam ne benn discours nga am mooy man ndaanaan la fii ñun ñëpp ay ndaanaan lañu dañ war a retirer licence autorisation port d'arme bi parce que du nit parce que arme port d'arme autorisation port d'arme bu ñu koy jox nit d'ailleurs dañ war a saytu ba xam ne kii nit ku correct la mais ku boppam baaxul ku koy jox fetal kii dafa dof ku nga xam ne yow mëntu muñ dara yow yaa fi doon woy bërki démb naan Sonko kaay leen seen baay ñëw na bojo yi kaay leen seetaan seen baay ñëw na yow yaa ko doon wéyal Sonko non tey nga ne bu kenn wax Sonko yow yaay kan d'ailleurs nga ne Bougane Gueye Dany am na droit wu dem Tamba comment dire Bakel ba tax yow nga dem fekk ko ne waruñ ko jàpp parce que am na droit dem Tamba léegi ñi dëkk yow nga jógee Dakar dem fa Bougane dëkk Dakar jógee fa dem fa ngeen ne am nañ droit dem Bakel d'accord waaye waa Bakel ñoom amuñ droit wax seen làmmiñ yi Sonko yow yaay kan ci ko xam ne yow yaa ko doon wéyal barki dem boo njaay nag bojo yi kaay leen seen baay ñëw na Sonko mooy seen baay tey nga ne kenn du ko fi wéy te yow dem ba Bakel gi nga ne Bougane am na droit dem fa kenn waru ko jàpp yow nga dem ba foofu waa Bakel yi fa dëkk nga leen yéen seen gémmiñ yi maa leen tënk du ngeen fi wax lu leen neex bu leen ma saaga kay ni sañ na ko waaye bu leen fi wax turu diw ku ko fi wax da nga xam di menacer ay policiers naan kañ leen dem ci biti buñ fa waxee Sonko yee di ngeen am liggéey kañ leen dem au nom de quoi yéen li ñu leen may dafa ëpp xam ngeen ne lii dans 6 mois ci ginnaaw 8 mois kenn xalaatu ko woon taxaw devant gendarmerie nationale taxaw ci benn devant brigade ba pare di fa def teg seen ay banc toog nekk ay opposant nekk ay homme politique xam ngeen ne loolu amutoon sous Macky Sall xel mosu koo xalaat te dóoruñ leen ay grande lacrymogène ba tas disperser leen yéen ñëpp ngeen di dem def lu leen neex ngeen nit ñi duñ wax lu leen neex rawatina saaga wuñu leen waxuñoo génn Sonko yee par la force di nga ko dégg ci campagne bi yow yàq nga sax waroo woon def loolu yow foo wiire ci campagne bi di nga dégg Sonko yee alors